bonsoir wala bonjour. dale na jàmm ci li gën a fës ci tënkum xibaar yi ca Touba Mbacké la ñu koy dooree ab jëye bu métti moo fa daal di am laata booba ci kanam tuuti dinañ ci xuus ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen partage vidéo bi like commentaire doole seen bi toll lépp lu ñu dugal ci information yow da ngay bokk ca ña koy njëkk a jot acca comme niñ ko waxee ci ndorteel gi foofee ca Touba Mbacké jëye bu métti moo fa daal di am ab béykat gu atam tollu ci ñeent fukk ak ñaar ci ay at moom moomee doo daal di ñàkk bakkanam ci ñàkk goo xamante ni nii foo ko natt weesu na ko machine boo xamee dañ ko daan récolté moo daal di rek dagg bopp ba mu taxale ko ak yaram ga kay ñu daal dee baaxee boobee information di li quotidien moom moomee di Sénégal xëy bind ko ci page Facebook am ñu dañ continuer way wax ci leneen lu soxal wàllum politique fii ci réew mu Sénégal moom moomee di Elimane jariñ ji di Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal dana nay rek fësal kañ lay def loolee nga xam ne mooy déclaration de politique générale dina ko def le 27 décembre 2024 mu fas yéene ka amal nag foofee ca assemblée ca pencum ndaw wi réew mi foofee ca assemblée moom moomee di Ousmane Sonko premier ministre ñu fàttali leen dellu na foofee ca Gambie ngir rek fas yéene fa amal ak toogaay goo xamante ni diggante Sénégal ak Gambie ci wàllum développement la ñu defa daal de waxtaane dinañ ci ñëw ci jotaay xibaar kon wéy leen ànd ak ñun ñu continuer wéy wax ci leneen lu sooxal wàllum politique ba léegi Barthélémy Dias nekkoon député ca Sàmm Sa Kàddu ñu daal di ko fay raje ba léegi ci mairie bu Ndakaaru mu nekk di xool naka lay def rek bu daal di koy jëlaat démb noonee la defoon ngir rek def li nga xamante ni mooy ab point de presse wante la ca ruusandi rek moo di police moo dem rek daal di barricade maanaam cercle li nga xamante ne mooy mairie ba ana fan lay dugg moom moomee di Barthélémy Dias moom la daal di laajte te noonee sax la daal di jaar mu daw dem ci benn Auchan bu jege foofee ca mairie bu Ndakaaru ñu bàyyi leen ngeen xool vidéo bi naka la daal di amee foofee ca Ndakaaru. donc sànq ñu ngi doon wax ni ki nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias noonee la daal di demee moom Barthélémy Dias ginnaaw ba mu daal di rek jël ku ndogal dem foofee ca mairie ba ngir fas yéene fa amal point de presse ca lañ ko daal di rek ne du fi amee moom Barthélémy Dias nag yéy na wax ci li nga xamante ne moo waraloon mu daal di def boobee point de presse bu ñu sukkandekoo ci bataaxal goo xamante ni tàbbel na ko foofee ca Facebook ba dëmb la mu wax rek moo di dafa bëggoon dëggalal sénégalais yi li nga xam ne moom police def na ko keroog bi mu jógee ngir rek daal di dem saytu xool ana fan la sancee daal di tollu ñu daal di koy tere moom Barthélémy Dias nee na loolee dëmb daal dinay firndeel ne moom la mu waxoon rek dëgg la ginnaaw ba nag ñu ne meek woon police nationale génne communiqué ne loolee Barthélémy Dias wax dara nekku ca dëgg dëmb mu jël décision jógee këram ngir rek fas yéene dem foofu ca mairie ba def fa ab point de presse wante en tout cas la ñu daal di nemeeku mooy mu jul antu kenn ca ña ñëwoon ci daal di fekke boobee point de presse jël na ak kaddu fas yéene caa wax ñu déglu ko def loo xam ne haute trahison la wala nangam ak nangam ba ñu constaté ko dañ koy destituer fii personne n'est au-dessus de la loi y compris même président Diomaye nañ wax Ali Kalla ji li nga xam ne maanaam moo ci nekk Babis jóge fii sànq nee na képp ku bëgg a yàq Sénégal day këpp sa kaw ma ne leen xam nga la ñan ñoo loolu paa bi wax dëgg la ñi bëggoon a yàq Sénégal mooy di complot sénégalais yi Barthélémy Dias di ko ci jàppale Khalifa Sall dem ci dialogue ba di ko ci jàppale ñu war Ousmane Sonko tey loolu moo këpp seen kaw paa bi li mu wax dese na koo seetlu ak ay dëgg sama maam jooju dama koy wax ne ko li mu wax dëgg la lii fi xew fii lenn la man damaa ñëwoon damaa dégg ñu ne Barthélémy Dias dafa ñëw pour def conférence de presse en tant que citoyen Dakar am na droit même dugg sax si saalu réunion bi moo taxoon ma bëggoon a ñëw man bu ma police bàyyee man ma dugg def li nga xam ne mooy sama bu ñu tuddee conférence de presse comme ñëpp voilà. voilà donc kon mu nekk yenn si ay réaction. gis ngeen jamono bi nga xam ne moom la ñu nekk di wax ak. Habib demal ko defee ko taxoon toog moom ndax comme ni ngeen ko gisee les éléments de la police daal di nañu jege si waat fii xëy na dañuy daal di bañ kon ñu daal di occuper li nga xamante ne moom moo di voie publique bi parce que li nga xamante ne moom moo di intervention yi militants yi bu ñu fi daal di ñëwee dañuy taxaw dañuy bañ kon ñu daal di créer li nga xamante ne moom moo di trouble public wala ñu daal di kon indi li nga xamante ne moo di ay jafe-jafe ci dem beek dikk bi loolee waral ñoom également ñu daal di ñëw xëy na ngir daal di
interdire li nga xamante ne moom moo di les interventions des militants. De toute façon mu ngi noonu la situation actuelle gis ngeen ko noonee jamono jilee kon moom mi nga xamante ne moom moo di Barthélémy Toye Dias gisaguñ ko mu daal di fi ñëw. Assane Diouf moom moo nekk noonu di jàll moom Assane Diouf également ñuy xool waaye moom mel na ne kon daal dina continuer nanguwul taxaw ci li nga xamante ne moo di ci devant les caméras moom Assane Diouf xëy na day bañ également police daal di intervenir et tout waaye mu ngi noonu moom teew na peut-être ngir daal di kon ñëw fekkee li nga xamante ne moom moo di appel bi nga xamante ne moom la kii di Barthélémy Toye Dias daal di woote waaye gis ngeen noonu ñi nga xamante ne les agents de police ñu ngi noonu taxaw di waxtaan teg li nga xamante ne moom moo di dispositif bi ngir xool ba xam l'essentiel ay instruction la gis nga bàyyi nañ fi li nga xamante ne moom moo di voire deux agents yoo xamante ne ñoom ñoo war a veiller ngir bañ li nga xamante ne moom moo di trottoir bi wala li nga xamante ne moo di voie publique bi ñu daal di ko occuper. jëf ñoo ko gisandoo ca Guinée lañu koy jeexale mu nekk Guinée Conakry ab xew-xew gu métti moo fa amoon diggante match bu amoon ñaari équipe yooyee boo lu toll ci 53 nit ja ñàkk seen bakkan ONG génn nee na loolee gouvernement bi daal di génne xayma ga ëpp na ko moom nag loo ma daal di wax moo di téeméer ak lu tekk ci ay nit ñoo ca daal di faatu kon nag mbir moomee daal na ëpp loxo lool sax waaw. acca jàngeen jëf kon foofu lañ koy buurale yëkkati jotaay bi di leen jox dig daje ci beneen jotaay xibaar France Info di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen la defal ñu xiiwal yu saawaan baawaan ba ñëpp daal di ci mën a jëriñu ñu daal di yendoo jàmm gars yi bu leen fàtte abonné partager vidéo bi commentaire wax ñu seen xalaat ndek ngeen ko gisee jàngeen jëf.